nuyu naa leen bàyyi nañ ci jàmm alhamdulilah maa ngi ziar yëpp di leen jox seen yëguwaay alerte bi may def tamit dama ci alerte sama bopp. képp kuy jigéen képp koo xam ne jigéen nga toll nga ci gis mbaax maa ngi lay alerte ndax waxtaan bii ma am bi ñu ma yónnee tey tiit naa de te képp ku ko déglu war ngaa tiit sa bopp te bàyyiwaat xel sa bopp. serviette yi ñuy utiliser noppale na mais danger yaa ngi ci. danger yi lan moo koy indi mooy dañoo sàggan nañu tayal nañu te nit ku bon daf lay topp partout étape par étape. bu la jotul fii dina wër fee. gis nga nit ku lay fexeel di la wër chaque jour que jëfee mu lay wër di la wër bu ne ñàpp ci sa benn objet rek am nga sérieux problème. parce que am na ñoo xam ne moom jaabul en personne lañu. am na ñoom xam ne moom ñoom ak jaabul presque ñoom jaabul la ñuy àndal quoi. donc yow mi nga xam ne nag moom bu nga moytu sarbet bi nga utiliser moytu ko bu baax. histoire bi nag dinaa ko ñëw raconter mais dama leen di alerter. coton bi nga utiliser boo ci paree wañ ko raxas ko ba mu set ci douche bi wañ ko ba mu wow takk ko ci mbuus doog ko sànni parce que ki ma jox histoire am dama amagul jot pour toog pour raconter histoire bi fin ba fu mu mujj tey mu ngi ci l'enfer tey lan moo ko indil coton yi muy utiliser te nag def ko bon utiliser sa bopp.